di ñaan rek di leen ñaanal yéen ñi nga xam ne yéen a ko ŋànk di ñaanal sëñ docteur mi ak yéen ñi nga xam ne yéen la àndal ci liggéey bi di leen ñaanal fu ngeen bëgg liggéey bi àgg fi rek yàlla na ko fi yàlla àggale. di leen te lépp itam ñu di ñaan muy daje ngërëmal Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo tax ngeen di ko def. li ci des itam mooy di wan suñu bokki taalibe yi rek ne dara amul njariñ fii ci àdduna ak àllaaxira lu dul ak taalibe dara amul fi njariñ lu dul liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu doo nga fi des. dafa am sama benn maam boo xam ne dafa doom ji def ma day waxtaan ak man ne bi mu demee ba nga xam ne day amatul yaakaar ci boppam tawat na nee na benn bisu ajjuma la leen dajale ci takkusaan ñoom njaboot gépp kooku moo jur sama wajuru jigéen ne leen na ngeen góorgóorlu te nangoo jaamu yàlla te nangoo liggéey te liggéeyal Sëriñ Tuubaa daan ne leen man nag sëndëmal naa àllaaxira te du ma dëpp te séenu ma fa itam du gën liggéeyal Sëriñ Tuubaa loolu la leen mujj wax bisub ajjuma gaaw ca ngoon mu wàccu liggéey. asalaamaaleykum wa rahmatulah kon lii moo tax dara amul njariñ fi ñu toll nii dara amul njariñ fi ñu toll nii lu dul nangoo doonub taalibe nangoo liggéeyal Sëriñ Tuubaa nangoo topp ay ndigalam te ndigal yi yëpp nag weesu wut da yàlla digle woon alayhi salaatu wasalaam doon ko digle loola dong lay yeesal loolu dong la santaane amul nag leneen lu mu ca dolli waaw bu nu kenn nax bu nu kenn wax na ñëpp sax ci loolu asalaamaaleykum wa rahmatulah.